daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum sama gars yi mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax ñun ñu ngi ci jàmm ñu ngi koy ñaanal ñëpp sama gars yi de leen way di like vidéo yi yomb na lool de leen laal baaraam bi rek ndax danañu jàppale bu baax si liggéey bi. tey la àjjuma yemook juróom-ñetti fan si weeru décembre 2023 dal leen ak jàmm si seen résumé d'actu. Amadou Ba njiital jëwriñ yu gouvernement bu Sénégal daal dinay dem France dajeek njiital jëwriñ yu gouvernement bu France boobee. ñoom ñaar waxtaane nañ ay projet yu bari lu toll ci juróom fukki projet ak juróom benn 1500 milliards France mën na ko lebal Sénégal mbaa mu dimbalee ñu ko. aéroport bu Ndar Géej daal dinay noppi kuy dem Ndar léegi mën ngaa jël avion moo xam nga jugee fépp ci biir réew mi ci kaw na nga am xaalis. aéroport boobee nag Ousmane Masseck Ndiaye lañ ko duppee. waa COSYDEP nee nañu année scolaire bi nar na jeexal lool ndax nag élection yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal di élection présidentielle yi ak kan bii di ñëw ak grève yeeg yu ñu mel moo tax année bii nag nar naa jeexal lool waa COSYDEP ñoo wax nu ñu mel. photographe président de la république daal dinay wàcc liggéey foofee sa Congo ginnaaw tournée bi ñu fa doon def moom moomee nag président di ko jaale waa réew mi yëpp. détenu yi nga xamante ni ñoom lañ tëj ci prison bi te ñu leen di woowee détenu politique ñooy laaj président seen àq ndax ñu mën a woote ci élection yi ñu dëgmal. Thierno Alassane Sall nee na Ousmane Sonko ñàkk a bokkam ci élection yi état bi lay arrangé dëgg nag. 27700 immigrants yoo xamante ni dañ leen retourné waat ñu ñëw fi nga xamante ni moo di Afrique de l'Ouest mois de janvier jàpp mois de octobre. ay réew yu wuute nag am ci li nga xamante ni moo di ay doom fi ci mel ni Côte d'Ivoire wala Guinée wala sax Sénégal gii. loolee li fi gënoon a fës tey mbokk internet yi ba ci kanam ak jàmm ak beneen vidéo jaa ngeen jëf.